waaw soxna si téléphone bi de lañ la indiloo waaw maa góor gi du nu daje téléphone bi tamit xam naa daa wadd boroom waaw ñu gis ko ci suuf muy sonné maa góor gi ñoo ko jëlandoo ba ko jëlandoo nag téléphone bi fay waaw jotuñu décoré sax mu fay léegi nag góor gi ni ma comme fay na bàkkaar amu si ndax jotuñu boroom góor gi. c'est mais yow lii yëpp lu ko fi jar dañ fi wax yëpp lu ko fi jar maa ngi lay wax ngay ratatate rek yow kay ni ko duñuy jaay rek. waaye ay kii nag dugg na fi yow lii sax dafa wóorutul nag waaw parce que bu dee ne police bu toppee téléphone bi yow bu la jàppee mooy jàpp nañ ma waaw wax ji ngay bàyyi duy jaay kese point. sëñ bi yaa góor gi li ngeen bëgg a def wax ji jaru muy sori ndax sàcc la yéen for ngeen téléphone borom wootewul ngeen ni da ngeen koy bëgg a jaay kon kay loolu sàcc la. wax dëgg yàlla man nag sama jàng sorewul waaw xaw ma si affaire diine dara góor gi nag ko mag la te moom assuré na ma ni bàkkaar amu si moo tax man nangu jaay bi. parce que wax dëgg yàlla man moom nu ma ko bàyyee góor gi mu yóbbu ko da koy jaay te bu waaw moom kese moo koy yor moo yor xaalis bi te dëgg bi dafa ma dëkk bi daa neexul waaw jaay moom buy am na muy am sama wàll mais nag nee na ma bàkkaar amu si moo tax ñu bëgg ko jaay. sëñ bi boo nga xam ne li ngay def nii affaire sàcc la ndax yow moomul te sàcc de fu mu am bàkkaar a nga fa est-ce que yéen jéem ngeen jot borom ba pare. soxna si yow it li nga wax xel nangu na ko de waaw parce que ñun tamit defuñu benn effort pour jot boromam. waaw defuñu benn effort ñun daal ba téléphone bi fayee alhamdulilah lañu wax commencé wër kun ko jaay waaw nii rek la demee. wuyu ma jànq ndaw bu nu fontoo fi say morom nekk fi waaw lii bàkkaar mun see am bu doon du ñu jot boroom mun ñu allo téléphone bi sama téléphone la laa bu ñu ko jaayee bàkkaar day am waaw mais instant yi tijji téere bu la neex waaw maa la defi waaw bàkkaar mun see am parce que jotuñu boroom xamuñu ko moom xamuñu sax moom nit a ko moom jinne mën na ko moom seytaane mën na ko moom xar wala nag wala bëy ku nekk mën nga moom téléphone bi waaw. yow moom ko war a noppi nga waxu dof rek nga fi wax yow jinne ba moomee téléphone bi wala seytaane wala ay kii yooyu xanaa si lay gën a métti si ñun yoo koy ñaane yàlla nit moom ko. waa léegi bàyyi leen man ma branché ko ba pare yéen moom bàkkaar bi ñun ñëpp a koy bokkoo ndax yéen sàcc ngeen man mii di ko jéem a jënd sàcc laa. jànq ndaw wuyu ma doo ko branché de non doo ko branché moom sunu kanam waaw parce que kay branché mu tàkk borom wooñu bàkkaar dugg waaw te man bàkkaar gi lay éviter voilà boo nu wóoloo rek xamal ni téléphone bu baax la ndax sànq sonné na. waa léegi baax na waaye man 25000 lekk laa si mën te yow mii doon laajte xamal ni li nga def bàkkaar la. 25000 moom mu ñu la ko jaayee waaw parce que yow li nga wax nii bàkkaar la man xam naa ni bàkkaar la parce que yow li nga wax moo gën a yéenu maanaam dof bi li muy wax waaw man nag ma demee bay malaaka di ma dóor malaaka ak nit xaaju ñu bay yem waaw te bàkkaar malaaka yi ñoo koy lijjanti waaw bu demee nag may jël risque ay malaaka ti ma dóor ak ay kii ay 100000 200000 jëm kaw koy laay wax